kii rey étudiant bi di Abdoulaye Ba nekkoon ca UCAD ca fac médecine nekkoon ci 2e année moo ma ëpp fit xanaa moom jàngul aaya bi ba borom bi naan wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannam wa man yaqtul mu'minan muta'ammida képp ku rey jullit te tey ko képp ku rey ku gëm yàlla te tey ko fa jazaa'uhu jahannamu kooku fayam mooy doon sawara jahannama فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه te moom xaalidan fiiha day sax sawara wa gadiba allahu alayhi kooku yàlla mere na ko وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما wa laanahu yàlla soril na ko yërmandem wa aadda lahu aadaban azima te kooku yàlla waajal na ko préparel na ko mbugal bu rëy rey bii bëri lool borom bi jox nañu solution yàgg na yellente woon ñu appliquer ko ñu jëfe ko ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون borom bi ne walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab yéen borom xel yi yéen laay waxal su nekkee bëgg ngeen dund bu jàkk dund bu ñoŋ appliquer leen loi de talion c'est-à-dire ku rey nit te tey ko ñu rey la ku fëkk bëtu nit ñu fëkk sa bët ku damm ba ñu jàmbur ñu damm sa bëñ ku dagg bakkanu jàmbur ñu dagg sa bakkan ku dagg nopp jàmbur ñu dagg sa nopp loolu su ngeen ko defee di ngeen dund bu jàkk fii ci àdduna di ngeen dund bu neex bu stable mais malheureusement jëfewuñ ko appliqué wuñ ko moo tax rey bi day gën a bëri am nañu dof ñoo xamante ni dañ naan nit ki su reyee ñu rey ko rey bi day gën a bëri nit ki su xamee ne su reyee barzaq lay dem su reyee bàmmeel lay fanaani est-ce que dina rey du rey mais malheureusement nit ki day rey tey ñu jël ko tëj ko ci kaso 5 ans 10 ans 15 ans ñu génnewaat ko mu defaat la même chose nit dund rek la bëgg nit ki su xamee ne su reyee nit suba teel bëccëg bi bàmmeel la koy fekk wallahi du rey mais malheureusement dañoo won gannaaw alquraanul karim borom bi ne wa man arada an dhikri képp ku wan gannaaw sama fàttali bii képp ku wan gannaaw alquraanul karim fa inna lahu maishatan danka kooku dina dund fii ci àdduna dund bu metti dund bu tar dund bu fees dell ak insécurité ak instabilité du am dalu xol du am dalu xel وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص yàlla ku baax la ku bëri yërmande la moo tax mu jox ñu ay solution yellente woon ñu jëfe ko moo tax borom bi ne wa katabna alayhim fiiha yahuud yi dañoo farataaloon ci ñoom ci tawraat ne leen anna nafsa bin nafs ku rey bakkanta tay ko dañ lay rey wal ayna bil ayn képp ku fëkk bëtu jàmbur dañuy fëkk sa bët wal anfa bil anf képp ku dagg bakkanu jàmbur ñu dagg sa bakkan wal udhuna bil udhun képp ku dagg nopp jàmbur ñu dagg sa nopp wa sinna bi sinn képp ku damm ba ñu jàmbur ñu damm sa bëñ wal juruuxa qisoos gaañu yi dañ koy fayu képp ku jam nit ñu xool kéem li nga ko jam ñu jam la ko wallahi lii dong mooy solution bi lii yàlla wax mooy solution bi nit ki su xamee ne su defee benn ci mbir yii nii su noppee rek dañ ko koy def dañ koy teg ci kawam dañ koy appliquer ci kawam est-ce que dina ko def wallahi du ko def maa ngi jaal Abdoulaye Ba ay mbokkam di ko jaal étudiants yi di ko jaal mboolem sénégalais kon nag mi ngi noonu maximum de partage képp ko partage vidéo bi yal na la yàlla dugal aljana soo génnee àdduna wasalaamu aleykum